sama gars yi salaamaaleykum j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax tey tamit dañ la indiloon benn nouvelle vidéo di la wax rek nga abonné te nga activer cloche de notification yi ndax ngay bañ a manqué suñu yeneen vidéo si vidéo bi nag dañ lay wan naka ngay def ba sa heure bi nga xam ne si moo nekk actuelle sa téléphone mu nekk sa code maanaam heure boo xam ne si moo jot rek mooy doon sa code par exemple 18h05 bu jotoon sa code 18h05 lay doon donc suivez-moi ce qu'on a fait da ngay dem sa paramètre sa excuse-moi da ngay dem sa Play Store nga tapé screen lock time password moom ngay dem télécharger lien wu application bi dina ko def si suuf description bi ngir ngeen mën a jot si nga xam boo duggee si lien bi rek mu yóbbu la directement Play Store donc application moo nekk nii téléchargé naa ko ba pare ma nekk ni screen lock time password donc mën naa def ouvrir pour ñu waaw boo ñëwee si biir application bi lii la lay indil léegi application moom boo xasee ba dugg lii mooy page application bi léegi da nga ñëw foofu activer verrouillage foofu nga activer ko mën a permettre foofu nga permettre ko waaw gis nga foofu danga koy permettre après nga accorder une autorisation nga activer foofu donc lii suuf benn publicité la xaaral ma jéem a fermer publicité bi avant tout ça damay jéem a fermer publicité ba pare waaw boo ñëwee publicité bi dañ na léegi accordé woon nañ ko pare dañ koy activer waat maintenant dañuy activer waat foofu la fi cadrement bi nekk noonu dañ koy activer ñu def autoriser fii dañu woon où êtes-vous né fan nga judd donc da ngay def yow ban dëkk nga nekk rek par exemple Dakar foo nekk rek moom ngay def foofu li tamit type de question yi la su la neex tamit mën nga tànn beneen type de question bu bokkut ak où êtes-vous né mën nga tànn beneen kii donc maa ngi def sama turu dëkk après nga def sauvegarder donc vous voyez lii moom kooku waxut ne code sama heure bi rek heure bi moo nekk sama code téléphone du ko mën a xam léegi dañuy fay téléphone bi ñu xool ñu activé ñu taalaat xool donc taal naa téléphone bi donc damay dem instant bi midi 12h54 moo jot 12h54 léegi damay essayer benn code bu bokkut ak 12h54 ma xool gisoo dafa day bañ essayé naa boobu bu bokkut ak boobu mais day bañ damay xoolaat 12h54 xaaral ma def 12h54 donc vous voyez boo defee 12h54 affaire bi day ñëw day ibbeeku actuellement day ibbeeku comme kii daal téléphone bi day ibbeeku te ko waxoon ne téléphone bi kii la tamit du ko xam merci et